bi ndëpp di ma daaneel bëgg ko lool xër ci moom tudde ko doom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine dajeem ak Serigne Touba moo doon tey ñaar fukki fan ci weeru koor ci tënk bu gàtt maam Cheikh Rafal àndiwut ak sëñ Touba ci àdduna ndax wax na kenn ci mag ñi am na ku ne ko ci mag ñi ba may jébbalu ci sëñ Touba maa ngi sama biiru nday mu ëmb ma am na ku ko wax ci mag ñi ni ko ba may jébbalu ci sëñ Touba ganee gu ma àdduna booba sama wéeju rek ma yore maam Cheikh Rafal ni ko teel ngaa jébbalu lool waaye maa la njëkk a jébbalu ndax ba may jébbalu booba maam Adama xewagul jurante amagul kon ànd bu yàgg la moom ak Seexul Xaddim mu wàcce ñépp nag ni mu nu wàccee mooy mënunoo ñàkk sëñ Touba sëñ Touba la ñu bëgg moom la ñu gëm te sëriñ Touba li mu togg ci war a defari nit li mu togg ci war a liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam faaw mu am ku ñu koy wan naan ñu kii la dina wan tam teggin yi ni ànde ak moom ndax teggin dafa bokk ci islaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla wax na jullit yi bu leen ko jiitu yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wa taqullaha inna laa samiun alim mooy bopp suratul xujuraat yàlla dellu na wax jullit yi bu leen yëkkati seen kaddu mu féete kaw ba kaddu yenant bi ngeen wàcce seen kaddu bu ngeen toogee ci sama soppe bi yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum antum la tash'urun yàlla wax na jullit yi bu leen dugg ci néegu yanantu bi lu dul mu invité leen ci ñam ñam bi tam bu ngeen lekkee gaaw leen génn bu leen fa sos ay waxtaan damay bañ ngeen déranger ko dafa bëri kersa waaye bëgguma kenn koy déranger Seydina Muhammad yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum bi taamin xayra nazirina inna walakin iza du'aytum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalikum kaana yuziya nabi fa yastahi minkum wala yastahi min alxaq te sootu laxzab yàlla bëgg yonent bi laa tadxulu bu leen dugg buyuta nabi ci néegi yanant bi ila an yuzana lu dul ñu digal leen ko digal ga tamit da nekk bi taamin ci ñam mu ngeen di lekkandoog moom waaye nag xayra nazirina inaahu loo xam du ngeen xaar ndab la di xaar di fa jël temps damay bañ ngeen lor ko teggit yooyu yëpp maam Cheikh Rafal daa ñëw liggéeyal ko sëñ Touba bi mu waree gis rakkam la nekkal Serigne Saliou Fall borom Daaru Xafoor wax naa fi keroog ni ku rëy wi laa yàngoo jinne sax da ko daan dimbali daan faj ay jinne Serigne Saliou Fall borom Daaru Xafoor moom la nekkal ci tool yi am lu mel ni ñaxu salguuf mu dégg communication ñax mi loolu nag ñi ko xamul la ko xamul waaye nitu yàlla yi am na ñuy dégg communication jamaadaat yi ñax mi ni ko sa waa ji Cheikh Ibra ka mu yaakaar di waayam gi sëñ Bamba woote na keroog la maam Cheikh Rafal nag teggi di wëri sëñ Touba wër gi tam ni ñu koy nettalee demewul noonu da ngay dégg nga naan la mu yéeg ci garab daanoog yooyu jëf du jëfu ko am xel te maam Cheikh Rafal la ëppoon xel koo koy tëkkale ndax tubaab yee ko bind wax ni il était très intelligent il était fin d'esprit la ñu wax fin d'esprit et il maîtrisa parfaitement la langue arabe ñoo ko wax dafa nekkoon zaki ku yeewu la woon kon kooku du yéeg ci garab di daanu bi muy wër sëñ Touba nag ba dem fu ñuy wax tay ba Dakar mu fekk fa kilifa gu baax Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Sil nekk na fa ab diir di wër sëñ bi ba yàlla dogal Serigne Touba yónni ku ñuy wax sëñ Makhtar Touré mooy génn ñëw ba fekk maam Cheikh Rafal di defar menn mbaar Cheikh Ibra xool ko ni ah doom jigéen bu wannee lor bu ëmbee bu la rombee da nga xam ni biir ba dara nga ca nitu yàlla tam bu naanee leeru yàlla ba màndi day feeñ ci màndargaam bu la rombee nga xam ne la ilaha illallah daal ni kële may gis daal mel ni ki may wëri ji mu tere maa nelaw fa moom la jóge ndax leer gu toll nee gisuma ko fi ku dul ka ma war a jëm daal ni cëpp ñëw ñaanloo sëriñ bi mu nekkaloon daal di ñëw ci sëñ Makhtar Touré ni ko nu may def ba gis ki la def nii muy Cheikh Ahmadou Bamba ndax moom laa doon wër bu yàgg ba tey ñu war a àggale ji yéen a yanant bi ci lislaam mu ne ko dañ maa yónni te dëppaguma waaye demal ànd ak Cheikh Adama Gueye mi njëkk a jébbalu ci sëñ Touba ba dëkk Mbaabu mu dem ànd ak Cheikh Adama Gueye nga xam ni kon ca ñeenti fan ya fekk na mu giseeg moom waaye ñaar fukki fan yi la agsi ci sëñ Touba Cheikh Adama Gueye nag ni ko bu may dem ci sëñ bi ñu ànd ba nu ñëwee maam Cheikh Rafal ci ginnaaw la nekkoon Cheikh Adama Gueye nuyoog sëriñ bi sëñ Touba yëg na joxoon bi moom bu yàgg di ko xaar moo ne ko ndax àndoog benn ndonga mu ne ankay mu ne ko na agsi
bi mu ñëwee ba jàkkaarloog sëñ Touba Cheikh Ibra ko wax lu ko kenn mësta wax xam nga lu doon damay wut ku àgg ci yàlla man maa àggale ci yàlla lii rek a tax ma génn sama kër loolu it ku dem ci téere Minanul Baaxil Xadim da nga ko fekk. c'est historique boobu Ablaye. waaw bés ni tey la woon. tey la woon muy ñaar fukki fan ci koor gi. damay wut dama bëggoon rek développement bi. non dama koy tënk ci 3 minutes. parce que bëgguma waxtaan dagg. te doo comprendre nit ñi duñu comprendre loolu rek lay tënk. mu ni ko damay wut ci ku àgg ci yàlla man maa àggale ci yàlla. sëriñ bi ni ko yàlla mi ngay bëgg a àgg fa la ñu bëgg a àgg moo nu bàyyi fii. mu ni ko loolu de mën naa nekk waaye maa topp leeru yàlla sama borom man Cheikh Ibra wër ko fépp mu tegtal ma sa kër. ma ñëw ba dugg sa kër te gisuma fu mu génne kër gi. soo ma joxoñee fi mu génn jaar fa ma jaar foofa yàlla képp lay wut loolu di lu profond lu ko Cheikh Ibra wax Serigne Touba wan ko lii tax am ngërëmam muy liggéeyal ko Cheikh Ibra nangu condition yi lii ma wax sëñ Moussa Ka nan la ko binde dani mës nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wi ab muriit di aw baraw pexe mariit ba am ngërëm bari muriit te dootu ree di tex-texi mu daal di dem tay ba Dakar xanaa leer na li ma waxoon mu daal di dem tay ba Dakar daal di seeti sëriñ tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar cim njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listaxaar bët set mu xëy ba tisbaar sëriñ Matar Touré fa jaar leeram nga wan ko luy pexe Matar Touré nga yori cuur yenu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ ba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay fexe mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naan ko foo fëxe mu wax ko tegtal ya fa moom sëriñ ba wan ko la fa moom mu xam ni gis na ka ko moom mu daal di fopp mbiram joxe ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub di béer la mbir mi wóor faal njaga yaaram yaa rëyi pexe mu sóobu far ba jiitu leen Bamba ni kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen fu mu toll xol bay nux nuxi wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texee jaaraama Cheikh Ibra Fall lampi bi Cheikh Bamba Taal leeral nga réew mi yaay kamaal yàlla na nga dollee bërëxe ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ja di sóor moo njëkk a yalwaani di woor ñu di ko ree di tex-texi yéen doo liggéey fanaanee root gaayee xaran ba nan xuréet ba luy ganaar ni korkoreet moo ko fa xewal daawul doxi moo fa xewal nu yóodi raam moo nu teree wu yóoti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muritu di fexe fekkoon na daara ja di riir moo dindi àllarbaak di béer lu Bamba wax mu daal di bóor lu mës a am daal di joxe moo fa xewal sëqal kawar moo fa xewal soli sagar moo fa xewal saxoo zikar daawul bay di rux-ruxi ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër ga bàyyi wal naay soq di rooti di wal boo léegi liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daal di naaw fóore juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil muritu di fexe ba mujj far mu jiitu ñépp gëni mbokk gëni doom jaaraama xaddim yow wàcc nga wàccaaleeg texe daal ne ko yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaa yi xor-xoral ña lay setal ña lay ndëqal yaa wane ngir mi yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawa weranteekub sëriñ bàjjo bi yaa bëri njariñ waane wi yàgg ngaa naxe am ngay ngërëm am ngay dërëm fop ngay dërëm jëndey ngërëm booloo ma sa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe kon nag dajeb Cheikh Ibra ak sëñ Touba tey jii la woon moo tax événement bu mag la li ci def ñu bàyyil ko suñu mbokk Baye Fall yi ba nu ñëw balaa ñu génn foofu ma ñaan papa rek papa ka sàng bégal ñu rek ñaari ci Cheikh Ibra ñu daal di doog a dugg nag ci sëriñ Fallou nga daal di bégal soppi yëpp Fall waaw jërëjëf jaaraama Cheikh Ibra Fall Amadou Fall Seer Njaay Biram Jibi nga sangaay lamp ngeel Bamba Taal leen nga réew mi yaa Kamal Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall lamp ngeel bi Bamba Taal leen nga réew mi yaa Kamal Fall yàlla nga doole bërëx jaaraama ndey sey na bu njaay lu soona jaara yor di njaay yaa ko namal waa njëre njaay saw ngañu ran yaate diggante njukki Fall ak gimatil dañ daa suloo ko fële buur yaa tungu jëbul sa teel Fall njëg yaari yi pexe jaarama Seex Ibra Fall ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne
na waa kër gi bàyyi wal na sukk tey rooti de wal booleek liggéey faal di ko joxe Cheikh Ibra Faal jaaraama Cheikh Ibra Faal lamp ngëneel bi Bamba taal leer ngëneel mi yaa Kamal Faal yal na nga doole barax jaaraama Cheikh Ibra Faal jaaraama Cheikh Ibra Faal jaaraama Cheikh jaaraama Cheikh Ibra Faal Amadou Faal Seer Njaay biram jibi nga ca ngaay bëri na ru déggen Faal maami Cheikh Modou Fall Faal jaaraama Cheikh Ibra Faal lamp ngeel bee Bamba taal leer nga réem yaa Kamal Faal yàlla na nga doole barax Cheikh Ibra Faal Alaaji Faal Mbàkke xam na la jumaa ji yow seere na la lamp ngi nii tiim na ku ne sooraat bi na naan lamp Faal la ni saa baay Cheikh Ibra Faal la ngi nii sooraat bi na naan lamp Faal la ni saa baay Cheikh Ibra Faal la ngi nii sooraat bi na naan lamp Faal la ni saa baay Cheikh Ibra Faal la ngi nii wéyal ba ca kanam